Ahmed Ndiaye ak mbaam mi jàngat la bu rëy boo xam ne nit ku nekk mën na cee jàngee ci àddunaam jàngat la bu rëy boo xam ne nii ci àdduna jàngewuñ ci dañ ko jàppee li nga xam ne rek moo di ay ree ak wax ju xorom rek waaye jàngat bu rëy la da ngay xool xale bu ndaw bii nga xam ne xel mu ñëw la am dem ba tuddee boppam Ahmed Ndiaye te moom tuddul Ahmed Ndiaye bay di mbaam lañ koy wax bay di tudd ñu koy wax bay di mbaam mu soppi aw turam ngir bëgg a bokk ci course boo xam ne boolewuñ ko ci loolee moo waral mu tuddee boppam Ahmed Ndiaye ñu bëri nag Ahmed Ndiaye la ñuy wax moom mii de xale bi nag yaayam génn àddina waaye tamit mu nekk ca daara ja di jàng waaye kii di Ahmed Ndiaye am fa ay yaayu daara koo xam daf koy toppatoo di ko jox añ ak reer mel ni yaayam di ko toppatoo ci lu kenn yëgul waaye Ahmed Ndiaye moom bëgg ko lool suñ ko laalee day wax ne kii mooy sama yaay waaye benn bis xale bi di Ahmed Ndiaye yàlla bëgg na ko feeñal ñu bari xam ko benn bis nag moom ab course amoon waaye moom xel mu ñëw la am bëgg naa bokk ci course bi waaye mu xalaat ne bu joxe aw turam du bokk mu fexe ba soppi aw turam daal di bokk ci course ba ñu course nag mbaam yëpp jiitu moom Ahmed Ndiaye mbaamam des ci gannaaw ci lañ ko gisee mer lool nag ci journaliste bi laajee na ko yow lan moo tax sa mbaam bi demul mun dafa bañ a dem. lan la. Ahmed Ndiaye. loo mer teel mbaam mi teel loo mer. daa bañ a dem. daa bañ a dem. waaw moom muy course di bañ a dem ndax la. maa xam. jarloo na la torop. su nekkee lekk ñooñu moom mooy njëkkan si. Ahmed Ndiaye. bu dee lekk day njëkkante. nga indi ko ci course mu def la nii. maam la nag comprendre ko. mbaam be sax moo ko gën. mbaam be sax moo ko gën. da ngaa mere sa mbaam mi. barke suñu ñëpp yoo xool sa fi yëpp mooy gaañ. déedéet booy kaay booy non dafa mer booy teel kii booy mbaam mi gisuma ko mbaaw indil ma ko indi ko booy xoolal mbaam mi sa xarit la course la rek daa gis mu ay nit moo tax taxamul nit bu ko dóor boo àggee dégg nga waaw mbaam mi sa xarit la bu jëru ngay dem di ko dóor gis naa la nga xam bu ñu àggee fii yëppay gaañu bul def noonu dégg nga waaw léegi nu mu tudd Ahmed Ndiaye mbaam mi nu mu tudd mbaam mi Molo Molo nag goreel rek may na la ndam na jërëjëf dégg nga kaay ñu xooli pee ba moo daal di wax ju xorom sax daal di réelu wax ju réelu tax ñoo xam ne bari nañ koy reetaan ndax ba muy wax daa meroon ba muy wax bàyyiwul xel ndax ne lii muy def nii mën na koo yëkkati ba ñu bari xam ko moom Ahmed Ndiaye bi muy wax mi ngi mer lool nag meram mbaam mi lool nag naan mbaam mi baaxul mbaam mi sax moo ko gën te bu ñuy lekk mooy njëkkante te wax ju xorom lool nag ñëpp di ko reetaan waaye jàngat la jàngat bu rëy la ndax moom Ahmed Ndiaye ka jël pie ca course ba ñi ko xam bëriwul te maam am ca course ba bëriwul waaye Ahmed Ndiaye mii nga xam ne moo jël ndaare waaye mun naa ko ba mer ndax jàpp ne mbaam mi daal lim def nii daal waru ko woon a def daa waroon jiitu mu jël pie te amaana bu jëloon pie lim am nii du ko am waaye yàlla dafa jublu ci mbir mi ngir feeñal ko ndax mbaam mi mënoon naa daw waaye nag li lànkuloo mbaam mi mbiru yàlla la ndax mbaam mi daw nañ moom am mbaamam lànk la tax mu lànk nag yàlla moo ko xam vidéo ba tasaaroo ñu bari jot ci nag ku nekk di reetaan naan Ahmed Ndiaye nekk di partagé ci diggante bu gaaw ñu bari jot ci mu siiw lool nag ñu ko xam ak ñu ko xamul ak ñëpp jot ci mu siiw lool nag ci internet bi waaye nit di ko teral di ko jox xaalis waaye itam kontaan lool ci benn wax bi nga xam ne wax na ko rek bégal gi mu leen di bégal waaye ci yaayam ji nga xam ne moo ko yoroon ma yaay daram ji daal nekk koo xam ne ti ku am ngor la ndax moo ko daan toppatoo ba dara xewagul moo ko daa defal lu bare loo xam ne lu kenn yëgul waaye bi nga xam ne Ahmed Ndiaye mi rek siiw na ay mbokk boppam maanaam mbokk yi ko jege di woote téléphone nag tool yi bëri loolu nag ñaan Ahmed Ndiaye
ku nekk di wax ay waxam ndax Ameth Ndiaye siiw na te jàpp ne daa siiw rek war na am xaalis ñu commencé di wax rek loo xam ne Ameth Ndiaye maa ko xam maa li maa laa coow li bëri lool nag waaye yem ji nga xam ne moo ko yoroon bi muy sonn ci moom fekk ko kenn koo xam ne mi ngi wax wala tamit kenn koo xam ne rek ma ngi koy jéba doomam waaye moom mi desoon ak moom di ko doomoo di ko jàppale di ko fóotal tey ji mu siiw nit ñu xam ko rek ku nekk gën di wax jàngat bi ci njëkk nag mooy nit bul masa naago ci loo ñàkk wala ci loo am lépp loo ñàkk ak loo am xamal ne loolu moo gën ci yow ndax Ameth Ndiaye mii de mën naa jël pay ci course bi te lii mu am du ko am waaye nag gën a ndaare gën a siiw sax ki jël pay ndax ka jël pay ñu ko xam bëriwul te moom mii àdduna bi yëpp xam nañ ko ku nekk mi ngi wax Ameth Ndiaye Ameth Ndiaye loolu ab jàngat la bu rëy rëy yàlla mooy yëkkati ku ko neex moo tax nit ki su ñàkkee na sant su amee na sant te xam ne mooy li gën ci moom waaye nag ñu bëri moom dañuy naagu rek ne ci lu ñàkk wala ci luñ am ñaari jàngat bi mooy xale alalu yàlla la te xale buy màgg xamoo ëllëg lu muy doon ndax yàlla mooy yëkkati ku ko neex moo xam mag la moo xam ndaw la moo tax xale soo ko gisee rek moo xam mu nekk sa doom wala nekkul sa doom na nga ko jàppee sa doom ndax ëllëg mën naa màgg jariñ la bul ko bañ a faale bul ko ñàkkal fayda ndax xamoo ëllëg lan lay doon sa kanam ndax ñetteel bi jàngat bi mooy nit booy def lu baax jërul nga di ko wane naan maay defal kii lii maay defal kii laa saa bu nekk yow koy defal lu baax rek yàlla su la bëggee wane dana ko wane ndax lii kii nga xam ne moo di yaay daaram ji nga xam ne mooy Ameth Ndiaye daana ko toppatoo ci lu kenn yëgul di ko defal lu baax te loolu mu daan def kenn yëg ko woon daf ko def rek te yàlla tax ak mbëggeel gi nga xam ne am na ko ci xale bi loolu waral na yàlla feeñal ko wane ko ba ñëpp gis ko moo xam góor la moo xam jigéen la ñëpp gis nañ ne kii kat moo daan defal lii xale bi kon daal nit daal booy def defal rek te yàlla tax te xam ne yàlla mi nga xam ne mi ngi lay gis jërul nga koy wan nit ñi naan maa def lii maa def laa yàlla bu la bëggee wane dana ko wane te lii day firndeel ne yàlla moom mooy wane ku ko neex waaye moom tamit mooy nëbb ku ko neex ndax yàlla feeñal na kii nga xam ne moo di xale bi de waaye feeñal tamit ki nga xam ne moo di yaayam dara bi nga xam ne moo koy toppatoo waaye tamit di ko defal lu baax ñëpp gis ko tey kon lii di ci mën a jàngate daal mooy dafa bari lool Ameth Ndiaye ak mbaam mii liñ ci mën a jàngate bari na lool waaye nag ñu bari ci Sénégal yi moom duñ ci jàngatee ndax dañuy gis rek ne day wax ñi reetaan rek wax ji ndax wax ji daa xoromu waaye jàngat la bu rëy nag boo xam ne ku ne war na cee mën a jàngate dana jëlee njariñ ak xel mu rëy. lii nag ab histoire bu am solo lool la ma bëgg ngeen bàyyi ci xel yéen ñëpp nag te jàngat ci bu baax a baax nag te vidéo bu la neexee nag nga amee te partagé